kay salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki kippaangu gi ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax macha allah di jiital ci nuyu beeg ziyaar bi Serigne Samb mi ma fekk ci bunt bi di nuyu kilifa jataay bi Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou di ko ñaanal suñ borom tawfiq ak fan wu gudd waa nag wér geram ba naal bi mu naal ci liggéey bi ak yéen jim ci am lépp nu boole suñu yéene ak lépp dugal ko ci biir yéenam ji yàlla na suñu borom nangu lépp te àggale ko fu kawe njort barke Sëriñ Tuuba noo ngi jégalu bu baax nag ci xaw a tarde gi tuuti xawoon a génn rek macha allah. waaw kay alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin mbokki kippaangu bi noonu leen di nemmiku bu baax bu ko defee ñu ñëw xam naa lenn rek ci sunuy jaar-jaar comme niñ ko waxee xam naa muy jaar-jaar yoo xam ne nag dafa ko am solo waaye nag comme que ndigal la moom ñu jéem ci rek incha allahu taala. waaw mu mel ni Bachiru Tambédou mooy wax ak yéen Bachiru Tambédou nag mi ngi gane àdduna Gambi fa laa juddoo Gambi li sabab mu juddoo fa nag man Saalum laa dëkk dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Pakacar di jaaraale sax di nuyuwaale sunu mbokk moomu suñ Mor Dramé foofu bi ñu fa dëkkee yàlla dogal ñu bàyyeekoo fa sama waajur bàyyeekoo fa demoon fu ñuy wax Casamance bàyyeekoo waat fa ci la dem Gambi googu nag man fa laa gane àdduna ci sunu waajuru góor mi ngi tudd Serigne Babacar Tambédou sunu waajuru jigéen mi ngi tudd Soxna Ami Dramé di ci jaarale sax di ñaanal sunu waajuru góor yi suñu borom jéggal ko dolli ko yërmande xare ko ci aljana yi gën a kawe barkeb Serigne Touba sunu waajuru jigéen wi ñu ngi koy ñaanal yàlla mu guddal fanam lool di ko sàkkul ñaan ci mbokki jullit yëpp rawatina kilifa bu baax gi macha allah. bi ñu fa gane àdduna nag yàlla dogal na ne sunu waajur wu góor woowu moo nu doon jàngal moo nu dalal jàng ñu jàng fa ci ay loxoom ba fer ijji ba commencé dawal bi ñu commencé dawal ba tollu arrahman yàlla dogal nu bàyyeekoo fa. waaw kay bi ñu fa bàyyeekoo nag li sababoon bàyyeekoo gi sax ci ñun ñi la ndax daa fekkoon ñu bëgg génn lool sax waaw ba dagaan ko ay yoon ci sunu waajur woowu waaye mu ñu daan jox ngànt ba am bis suñ daara bi nga xam ne moom la ñu ma jox moom la ñu ma joxoon muy suñ Bachiru Dramé ñëw fa bi mu fa ñëwee nag ci la ko dagaanaat ñu nangul ma ko ci la ma fa bàyyi ginnaaw bi laa doog a wàcc ñëw ginnaaw bi ma ñëwee it fekk moom yoraguloon daaray boppam sampagul daaray boppam mu boole maag sama ndijaay yi ñuy wax waaw ñu ngi jégalu ci dog-dog boobu ginnaaw bi ma booleeg sama ndijaay jooju Moussa Dieng moom moo ma doon jàngal moo ma jàngal ba ma wàcc téere suuf bi ci la doogu samp daara moom sama suñ daara boobu sama doom nijaay la moom mi ngi fi ko ñaanal yàlla mu guddal fanam lool te yokk ko ak wér barke Sëriñ Tuuba bi mu sampee daara nag ci la ma jëlaat ma bokk ci nga xam ne ñoom la tàmbalee daaram jooju ñu nekk fa commencé fa di jàng téere suuf bi foofu lañ ko mottalee dal téere kaw bi jàng fa ci ay loxoom ba yàlla dogal ñu mokkal ba tari bi ñu taree ba noppi ba bind beqi bi ñu taree ba noppi beqi nañu beqee ba àggal bind kaamil foofu ci ay loxoom bind nañ fa ñaari kaamil bindee kaamil ba noppi nag ci la ñu boolewaat ak sunu nijaay jooju muy suñ Moustapha Dieng moomu ngir mu jàngal ñu xam-xam waaw moom nag yàlla dogal na moom sax dara leen nañu xam-xam moom suñ sëriñ boobu waaye
liñ fa jot a jàng ci ay téere moom bariwut yaakaar naa ñaari téere jàpp ñetti téere rek lañu jàngal nga xam ne moom lañ boole woon ak njaqi na jàng bindum kaamil mi ginnaaw buñ fa noppee nag ci lañu boole suñu nijaay jooju suñu Moustapha Dieng nekk fële ci Sàmm moom it ñu koy ñaanal yàlla moo guddal fanam lool te may ko ay wér foofu nag daanaka liñ jot a jàng li ci ëpp moom foofu lañ ko jàngee waaw téere suñ tubaab yëpp foofu lañ ko mottalee ginnaaw bi it téere yi loxo yi ak téere yi fiq yi ak téere yi naxu yi yu ci bari it foofu lañ ko jàngee nga xam ne luñ ci jàngewul ci moom daal ay yeneen leerlu la rek ci yeneen borom xam-xam waaw waaye ñu ko dalee ci muqaddimatu hisiya risala siraju salik xalil téere loxo yi burda hamziya ak maqsura ibnu duraydu ak daali ak maqamatul xariri yi yooyu yëpp moom ci moom lañ ko jàngee waaw ak téere yi naxu yi ba alfiya ak téere yi siire yi moom it am na ci bari ñu ci tëralal moom daal yàlla dogal na lu bëree bëri moom suñ jàng li ci ëpp moom moo ñu ko jàngal moom ñu koy ñaanal yàlla bu baax mu sàmm ko taar ko waaw kay ginnaaw bu ñu bàyyi ko ci sunu nijaay jooju nag yaakaar naa loolu soriwul 2016 wala 2017 ci la ñu ñëwaat ci loxoy sunu sëriñ boobu nag nga xam ne moom lañu sunu waajur yu joxoon boole nag moom nag yàlla dogal ne fekk moom daaraam mi ngi fii ci yoonu Ndindi wi ci Mbàkke Baari foofu la daaraam nekk mu amoon nag jeneen daara joo xam ne da ko wutoon ngir ñun wut ko fii Ndindi daara jooju sax ak sampam moom moo jiitu sunug ñëw fi maanaam daara ji yaakaar naa samp nañ ko lu tolloog ñetti at jàpp ñeent ñu doog fee ñëw yor ko daara jooju nag yàlla dogal na ne foofu laa nekk ba léegi nii fi laay wax ak yéen nii daara ji mi ngi Ndindi Sëñ Fàllu daara ji nag maa ngi fi ñëw 2017 mu fi ñëw it fekk na daara yaa ngi dox xale yi ñoo ngi jàng amoon na sax boobu ñu fi mokkalee lim bu xaw a takk booba ginnaaw bu ñu fi ñëwee ba léegi it nag ñoo ngi sant yàlla bu baax ndax am nañu fi ay xale yoo xam ne wax dëgg ñun lañ tàmbalee te yàlla dogal na seen aliou àgg na waaw ginnaaw bu loolu jàllee programme bi nga xam ne moom la ñuy jàngee ci daara ji nii dañuy def bu ñu xëyee suba 8h dañuy dugg jàng bu ñu jàngee ba 12h30 wala 1h xam nga ñaari sax suñ daara moom daanaka mën naa wax ne heure sàngam lay fixé waaye heure boobu moom du ci mën a wàcc ndax li ci ëpp day tënku ci programme am rek maanaam bu noppee rek ñaare lépp suñ daara yi moom daanaka noonu la ñuy doxee waaw waaye heure boobu daal moo ci gën a digg doomu moom 12h30 wala 1h waaw buñ xëyee ba heure boobu bind lañ fiy jàng ak ay aliwa mooy isib bi nga toll jàpp fukki isib yi ci ginnaawam nga xam ne am nañu mën koo jël ñetti isib wala ñaar wala lu ko ëpp bu dee koo xam ne wàccagul waaw daara ji nag daara yi cosaan la am na it internat ci biir maanaam am na xale yoo xam ne ñoom yalwaan yi mu jëmuñ fenn ci daara ji li ñu féetee seeni waajur di leen fayal loolu nag bëriwu fi sax waaye am na fi benn léegi ñoo it ci programme boobu rek lañ wutee xale yi fi nekk waaye bu dee programme jàng bi moom ñoom ñëpp ñoo ko bokkale bu ñu xëyee suba daal la ñuy commencé jàng ba 12h30 ñu wàcc 3h ñu duggaat 3h gi nag ñaare dañuy def buñ jullee tàkkusaan ba noppi buñ duggee rek daanaka dañuy commencé tari bañ julli tàkkusaan jot ñu julli buñ jullee ba noppi jël bind yi jàng ko buñ jàngee suñuy bind ba noppi ba 6h30 jàpp sax timis ñu wàcc bu ñu wàccee foofu ci lañuy jàng marax
buñ jullee timis ba noppi jàngi marax ba gee jot ñu wàcc xale yi nga xam ne ñooy màjjaal yi ñoom ay kër meer lañ am kër yoo xam ne ñoo leen tibbal ñu dem fa jëli reer yi ñëw bu ñëwee reer yi ñoom ci la ñuy xewlu tëdd fajar 4 heures ñu jóg ñi nga xam ne ñoo féete ci daara ji nga xam ne ñoom jànguñ di ñibbi ñoom fajar gi la ñuy tari seen bind yi fajar moom bind dong lañ ciy tari ñaari ku ci tari sa bind ba noppi sax da ngay wàcc waaw xale yi nga xam ne nag ñooy jàng ñibbi ñoom buñ ñëwee suba gi ñoom heure boobu la ñuy tari seen bind yi waaw léegi fajar gi bu ñu wàccee moom it xale yi nga xam ne ñoom doon nañu ay internat ñoom dañuy xëy màjjaali wut lu ñu ndekkee ñëwaat ci daara ji bu tër jotee ñu dugg noonu daal la ñuy doxalee programme bi. waaw am naa jëmmi lim bi fi mokkale nag xam naa ne takk ko moom yaakaar naa xaw na maa jëfe ndax daanaka man loolu daanaka duma koy bind ndax ñaari moom mokkal daal dinaa ko déclaré kilifa gi mooy sama sëriñ bi nga xam ne moo ma jàngal nga xam ne fii may waxee nii mën na maa wax ne waqfu la ko def waaye ci kilifteefam la nekk waqfu la ko def waaye ci kilifteefam la nekk daal dinaa ko wax ñu dajale yenn ci borom xam-xam yi ñu daje xale yi tari ñu xool seeni aliwa buñ noppee continuer ci njàngum xam-xam ak beq ak bind kaamil waaw xam naa daal lim bi moom gën gaa néew yaakaar naa ne man 2017 gi ma fi ñëw ba léegi rek yaakaar naa li fi mokkale daal yaakaar naa jege na 1 ak 2 wala 1 ak 4 waaw kay boobaak léegi nag comme ni ma ko waxee noonu rek ñoo ngi sant yàlla bu baax ndax am na ay xale yoo xam ne yàlla dogal na ne ci ñun lañu tàmbalee am ñoo xam ne it fekk nañ leen seen aliwa dëgër waaye ñu ci bari yàlla dimbale leen ba mokkal nañ ba beqi ba noppi ba bind kaamil ba commencé di jàng xam-xam li ñuy def ñaare ku ci mokkal ba noppi ñoo lay jàngal ñoo lay tëralal ba keroog sa waajur di la soxla waaw ndax comme niñ ko xamee rek jamono ji moom loolu sax xam naa ne ci jafe-jafe yi la bokk maanaam waajur yi moom ñu ci bëree bëri nangootuñu bàyyi xale yi ñu yàgg ci daara ji yenn yàgg yi xale yi ci seen bopp it ñu ci bëri nangootuñ ko moo tax daanaka loolu moom neexut a lijjanti waaye daal noonu moom la ñuy doxee. xam naa it comme njàng mi ni ma ko waxee woon noonu rek programme bi am njàngum tajwid moom la ñu fi jéem a jàngale njàngum maanaam riwaayatu warsh moom la ñuy jéem a jàngale ba léegi nag ñu ngi koy wéy di ko gëstu ndax suñu Abul Baraka yal na ko yàlla sàmm jamono bi mu nekk fii ci Ndindi moom xiraa bi moo ñu ko daan leeralal ñu defal tatbiq bi ñu fa daan dem waaye bi yàlla dogalee mu yokk fare ci wetu kër Baay Laat nag boobaak léegi moom suñu Maxtaar Jóob sax bu ma juumal yaakaar naa ne suñ Mahmoud Ñang Baay Mahmoud Ñang mi nga xam ne moom lañ dalaloon démb moo doon def émission bi démb bokkoon na ci ay jaar-jaaram suñ Maxtaar Jóob moomu xiraa bi fa lañ koy wéy di ko gëstoo ci moom yàlla dogal na nag amaguñ ci benn lijaasa waaye nag ñoo ngi koy mébét ak séntu waaw xam-xam daal moom dama jàpp ne te it yéene jooju laa am di yéene ti waxoon rek sallallahu alayhi wa sallam min al mahdi ila al lahdi la sàkk ko moom du weesu foo toll rek mën nga dolleeku ci loo xamul woon kon loolu moom lañ ci yokkaat waaw am naa jëmmi daarak ay jafe-jafe mag xeet yooyu moom xaw naa bari lool sax waaye damay wax ne rek mënta ñàkk ndax daara moom ci jafe-jafe ci la juddu ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne
bada al islaamu xariban wa sa yaudu xariban fa tuuba lil quraba. lislaam moom ci tumuranke ci la door dina delluwaat ci tumuranke waaye nag texe ñeel la ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom saa bu neexee ak sun bu naqaree loolu moom jàpp naa ne mënta ñàkk. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam nga xam ne moom lañ wàccee alquran ci moom mu gën ci mbindeef yëpp avant mu koy jot sonn na kon jàpp naa ne nitu kese yu mel ni man mënuñ ko am te duñ sonn. amma jim ñi nag xeetu état beeg yu mel noonu moom dama jàpp ne ñoom buñ duggee ci daara sax dañ ko yàq loolu gis-gis boobu moom laa am waaye jëmmi seen dimbal ak yooyu moom duma koy séddu sax nag. waaw ndax ñoom buñ duggee ci daara faw ñu ne daara nii lay doxee te ñoom xamuñ ne daara war a doxee. waaw maanaam saa buñ ci duggee rek faaw ñu tëral ci seen doxalin te li nga jàngul nag mënoo ko tari. waaw fa axiru shay'in laa yu'tihi. moo tax daal lii sëriñ bi def nii xam ne day gën a boolewaat sëriñ daara yi gën leen a xamale ñu gën a likoo gën a xamante bu baax a baax gën a jàppalante lii moom dara taniwu ko ci. waaw di ko gën a ñaanalaat yàlla rek moo gën koo sàmm bu baax a baax ba yéene ji nga xam ne am na ko ci borom defal ko ci lu kawe njortom barkeb Sëriñ Tuubaa. waaw tubaarkàlla. waaw kay xam naa rek liñ ciy tëjee tuuti rek incha allah ci diggante ku baax keeg téere bii di alquran loolu moom tubaarkàlla daanaka li fi jaar ci ay borom xam-xam macha allah bisu set rek nga dolli ko ci ay bind yu bees tàq rek macha allah moom damay wax ne toujours maanaam may gi ko yàlla may alquran day gën di feeñ loolu moom amuñ ci lu ñuy sikki sàkk. waaw ndax day feeñ ci ak njabootam feeñ ju fees sax waaw sax damay wax ne moo njaboote ñëpp nag waaw tabarkàlla. waaw bustaani kitaabullahi ak yeneen bayit yu bare bare rek jaawatullah bi kitaabihi. waaw digal gi nga xam ne mi ngi koy digal taalibe yi ñu sax ci di jàng téere bii di alquran ci Masaalikul Jinaan ba fa man araada alquuba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana laa yansaahu qultu fa man yuridu rida rahmani fal yusbitan tadabbur alqur'ani. nee na sax ngërëmul yàlla moom looloo koy maye settantal alquran maye ngërëmul yàlla. waaw ak yeneen yu bare bare rek adim tilawatan lil kitaabi walaw talaatatan min al ahzaabi. sax ci di jàng alquran mooy téere bii di alquran nga sax ci di ko jàng donte ñetti xisib la waaw di si sat fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi lahu dawintuna donte bisu seen ñetti xisib la sax na nga ci sax ci di ko settantal di ko jàng. gis nga digal bépp murit boo xam ne wéeru na ci moom muy sax ci di jàng alquran